ak senevision.com. La crédibilité, notre credo. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com. fukki waxtu daldi tegal ay simili ñu daldi amal julli korité bi fii ci jumaay Daaru Marnaan tali bu bees ci teewaayu mbooloo mu takk lool mbooleem kilifa yi nekkee ci gox boobile ak dëkkandoo yi daldi ñëw teewee su julli korité gi Serigne Makhtar Diène nekkoon imam bi daldi jiite julli googile ci ni ko diine santaane ba mu sëlmale mu daldi amal xutba bi ci arab gannaaw bi it mu daldi koy tënk ci wolofa mu nekkoon ay point yu am solo yoo xam ne dox na waxtoom ci jamono ji Serigne Makhtar Diène daal di ciy dellu si. tey nag bis la bu am solo ci dundu doomu aadama rawatina ab julit te mooy bis boo xam ni doomu aadama bi nangu woon na ndigal lu ko yàlla digaloon ba mu jëfe ko ba matal ko kon nag jëf jooju nga xam ne yàlla tegoon na ko ci ñun ba mu mat sëkk yàlla mi mën a nanguy jëf yàlla nañu ko nangul mbokk yi ñu ngi leen di xamal ni xutba bi tënk na lu baree bari ci sëñ bi dénkaane yu bari yoo xam ne daf koo digle ci naka la ab julit di mel ci bis bi ak naka la ab julit di mel bu jàllee te lépp li ko tënk du dara lu may ragal sunu borom ragal yàlla ci jëf joo mënti jëf mooy li ko jiitu démb ak tey ak suba kon nag li nga xamee ni génn nañ ci weer wu sell wu màgg ba nga xam ni tënkoon nañu saytaane dafay mel ni saytaane day daal di tënkeeku kon nag nañu bàyyi xel ni lépp lu ñu doon def ci lu baax wala lépp lu ñu doon def ci jaamu yàlla na mel ni nañ ci gën a góorgóorlu ak jëf yoo xam ne suñu borom daf koy tànn moo tax sëriñ bi doon wax ni mi ngi dénk di dénk boppam mbokk yépp mi ngi leen di dénk nañuy moytandiku iñaanante di moytandiku it tàqalikoo di moytandikoo noonoonte ci lépp loo xam ni dafay jur ab yool wala dafay jur ci lu baax nee nay tedd nga kenn mënu koo am maanaam wala lu baax te àndut ak ragal yàlla nee na tedd nga soo ko bëggee rek da ngay fas yéene nga am ànd ak ku ragal yàlla nee na képp koo xam ne jublu nga sunu boroom ànd ak wommatu ci li nga xam ne moo di jub te jub mooy nga def ragal yàlla gu baree bari ci sa xol nee na dafa mel ni jëmee nga jàpp nga ci buum goo xam ne si nu du dagg nañu fonki tuub digle na ko bu baax a baax tuub bàkkaar yi jéggulu ci sunu lépp loo xam ne ay rëcc la te moytu di génnendiku ci lenn loo xam ne dafay waral ci làmmiñ lu lay waral jural ab bàkkaar rawatina nag ci jamono ji ñu nekk nga xam ni dafa mel ni wax lu amul dafa sax te mooy li ñuy wax loo xam ne du nekk jullit bu ne war na koy moytu kon jullit yi ci jamono ji ñu nekk ñu ngi leen di digal di dénk sunu boppit ñu moytu lépp looy génne ci saw làmmiñ na nga ko natt xam ba xam la cay dëgg nga mën koo génne la ca du dëgg nga maanu ci ndax ab jullit la suñu yonante bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ni na ngeen di moytandiku di wax lu amul da ngay féetewoo di wax lu amul di wax lu amul bañ bindal la nga nekk waxkatub lu amul mu ni bu boobaa lan ngay jige da ngay jige sawara te da ngay dem ba yow mi nga xam ne da ngay wax lu amul dafay mel ni da nga dem léeg-léeg nga dégg nit ñu naan kat anamu ko wax ñu ni diw la ñu ni diw moomu kat wax lu amul a tax bañ màndargel ko wax lu amul bu waxee sax dëgg kenn du ko gëm moo tax mu digle woon ni na ngeen di góorgóorlu ci wax dëgg ndax nee na dëgg dafay wax dëgg day bijji jëmale ci aw yiw day bijji jëmale ci àjjana te àjjana it nee na booy wax di dëgg day mujj nga nekk wax kaatub dëgg nga xam ne même boo waxoon safaan sax dañ naan ko wax dëgg ki moo ko wax kon nag nañ góorgóorlu ci jamono ji ci lu mu nekk ñu moytandiku it bu baax li ñuy wax ci jamono ji mooy ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee woon wala sunu borom digal nu ko te mooy fonk sunuy waajur liñ ci jublu nag waxuñu ndax nit ku ne mën naa fonki waajuram waaye fonki waajur yi jàmbur a tax maanaam ba lépp looy yëkkati di ko teg ci say waajuru jàmbur nga xam ne teg nga ko ci say waajur yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ni na ngeen di moytu di ŋàññi seeni waajur ñu ni ana nan la ñuy defee di ŋàññi suñuy waajur mu ne ngeen di ŋàññi waajur yu jàmbur yi maanaam saa booy ŋàññi waajur yu jàmbur rek baat boo yëkkati teg ko rek na la wóor ni ŋàññi nga say waajur te yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni loolu dafay waral mbugalum sawara kon fi jamono toll nga xam ni wax ji ñaaw na lool jëf yi ñaaw ci yu baree bari ci dem leen te beeg fekk leen te bi xastante bi ci média bi ci yu baree bari nañu koy moytu ndax lépp looy teg ci waajur sa waajuru rek waajuru jàmbur rek yaa ngi koy teg ci sa waajur
kon nañu ko moytandiku bu baax a baax te góorgóorlu ci lépp loo xam ni dafay jublu ci sunu boroom ndax niñ ko waxe woon fii rek àdduna moom kenn ku ne mën ngaa xool kala meññi sa ñetti maam yi yàlla jiitu rek kenn nekkatu fi di dox te ala kulli xaal da nga leen di fekk kon nag na nga góorgóorlu ci xam ni jëf lu baax nekk ci lu baax loolu rek moo am solo te ñu wëlbatiku it fonk ñi nga xam ne ni ko sëriñ bi bëggee ginnaaw dañu toolam bi alquranul karim moo di toolam bu fekkonte ni dafay wax ni am na tool alquran moo di toolam ñun ñi ngi leen di dénk yéen mbokk yépp ngeen jël seen doom yi gën leen a xirtal ci ñu dem jàngi alquranul karim te ñari jàngal alquranul karim it ngeen def leen ñu ay sang ci yéen topp maanaam daara maanaam bu tax nag Tuubaa fii dañuy wax ne ab usine la alquranul karim mooy usine bi maanaam ñi fiy jàngale alquranul karim kenn gënu leen a jege sëñ Tuubaa bu sëñ Tuubaa ñëwoon it yaakaar naa di seet ñu muy nekkal ak ñu muy dalat ñooñu lay dem seeti mooy jàngalekati alquranul karim yi kon nag mbokk yi nañu leen góorgóorlu ñoom de yayoo nañoo jox lu ne yayoo nañoo am lu ne yayoo nañoo nekk fu ne ndax ñoo nekk ci li gënal sëriñ Tuubaa kon nañ leen góorgóorlu bu baax a baax te yar xale yi jàngal leen alquranul karim ndax dënn bu mu jiitu dafay mel ni boo fa bëggee def leen dana yomb te suñu réew mi ni mu mel nga xam ni xastante bi saagante bi lekk lu warul lekk riba ni ñu koy waxee ak yeneen du may dara lu may ak ñàkk ragal yàlla la rek waaye bu alxuraan jiitoo ne ko sëriñ Murtada bëgge woon ñu jàngal leen fexe ba bu ëllëgee ingénieur bi wala avocat bi wala ku man di doon day wàcc maanaam ci minbar bi àtte ba noppi dem ci doon imam nga xam ne ak ragal yàlla dana jiitu ci moom dana man di liggéey nekk mécanicien wala mu liggéey leneen fekk alxuraan yi dugg na ci xolam bu baax lañ koy mane nag mooy ñun ñi nga xam ne ñooy ay jullit ñu góorgóorlu ba liy fëkkee bañ a fëkk sunu njaboot ñu gaaw yóbbu leen ci ñu jànge alxuraan jàngal leen diine ndax kat ëllëg kenn ku ne ab sàmm nga te danañ la laaj lan nga doon sàmm fexe na ba bañ la laaj lan nga doon sàmm ci njaboot gi lan nga doon sàmm ci kër ga lan nga doon sàmm nga amoo lenn loo ca mën a layal su boobaa sa doom mën naa taxaw yey la kon nag na nga góorgóorlu bu baax a baax ci ñu jubbanti njaboot gi fas leen a jëmale ci li sëriñ bi bëgg te li sëriñ bi bëgg it mooy ñu fexe ba jàngal leen alxuraanul karim te it bañ di jëfandikoo dara ci lu du ànd ak ndigal ndax kii fi ne yàlla na ko fi suñu borom yàggal te mooy sëriñ Muntaxa al Basiir yàlla na ko fi suñu borom yàggal lool te ànd ak wér képp ku muy sa kilifa war ngaa góorgóorlu ci baax war a góorgóorlu ci nangoo jëf wala góorgóorloo ci nangoo jaamu yàlla waaye wala góorgóorloo ci noppi moom day lu mu jox sëñ Tuubaa doyu bu xëyee di joxe ba jant so di liggéeyal sëñ Tuubaa boo xoolee jëmm ji day mel ni ku beesaat teq ci door ko liggéeyal kon nag ku mu nekk sa kilifa na nga góorgóorlu bu baax a baax ba lépp loo xam ne yaa ngi koy def ci lu baax nga bañ koo néewal te góorgóorlu ci bu baax ñi ngi ñaan yàlla na suñu borom jéggal suñu bàkkaar yépp di siyaar it ñi nga xam ne ñooy kilifa yi te teew ci jataay bi buñ ci tuddee sëriñ Aafiya ak sëriñ Fallu sëriñ Jasaaka Jenn moom sëriñ Abdou Latif Jenn ak ñoom ñëpp ñi nga xam ne si ñoo fi nekk di ziar ñi nga xam ne ñoo fi nekk di sëriñ daara yi nga xam ne ñoo doon taxawee liggéey bi ak imaam yeeg ñëpp di leen baalu àq di leen jéggal di jéggalu ñaan ngeen jéggal nu suñuy rëcc ci yéen ba muy rëq-rëq dëkkandoo bu ne am na àq ci moroomam ci kon ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk ak yéen ñoo ngi leen di jéggalu bu baax a baax ci lu ñu xam ak ci lu ñu xamul ci lu ñu tay ak ci lu ñu tayul ci lu ñu yëg ci lu ñu yëgul di ñaan suñu borom mu bàyyi nu fi ba déwén defal nu ak wér defal nu xéewal yu ñu ko mën a jaamoo defal nu it mucc defal nu it sahaadatul daarayni barkeb Sëriñ Tuubaa wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ak senevision.com, la crédibilité, notre credo. senevision.com wóor la ñuy tëggoo. senevision.com kumpa tàggoo nag